Bonsoir ami internet Khass TV ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal ci seen émission jooyu xol comme niñ ko safoo di def chaque mardi et jeudi de 12h à 13h dinañ ànd ak yéen waxtaane li nga xamante ni mooy naqaru askan wi tey nag mu nekk première émission ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni population bi ñoo ngi koy joytu askan bi ñoo ngi koy joytu naqar yi nga xamante ni ñi ñaa ngi koy dund ci biir kër yi ci biir société bi tey dañoo fas yéene waxtaanee lépp ñu gis ni nag depuis quelque temps violence conjugale dafa bari lool ci biir société bi ci biir ménage yi ci biir famille yi saa kër goo dugg rek da nga fay fekk lii di cas violence conjugale depuis quelque temps ay cas mi ngi tegle ñi ñaa ngi ciy wax mais ba léegi gisaguñu benn solution bi ci jóg ba tax na nag tey nag bokk na ci li nga xamante ne dinañ ko waxtaane violence conjugale récemment am nañ cas bu bees kii di Kumba depuis barki démb moo suscité beaucoup de bruit ci biir toile bi ñëpp a ngi koy waxtaanee Kumba nag dëkk Grand Yoff daal di ne kii di borom këram moo ko xaañ birig ba kanam bi daal di mara day taali daal di doy waar ak kaa kii di Dieynaba aussi ñëpp xam nañ ni moom aussi violence conjugale moo nekkoon li waral ba ñu ba mu am problème ñu daal di koy tëj moom mi la di Dieynaba moom tamit daal dinay bénéficier de libération provisoire emprisonnement am nag lépp lu ko waral du lenn lu dul violence conjugale ndax foofu loolu mooy base bi dinañu waxtaanee aussi cas bi nga xamante ni lu doy waar ñëpp a ngi koy ngawte depuis si suba ba léegi mooy benn xale bu góor bi nga xamante ni moo sàqu waajuram bu jigéen mi nga xamante ni dafa feebar amee AVC mënalul boppam dara xale boobu nag daal di sàqu yaayam mi nga xamante ni mënulul boppam dara mënul cër yi mënul dara mais mënul wax daal di koy def boobu lay jëf kii di la di sëram moo ko daal di porter plainte ba mbir mi daal di susciter beaucoup de bruit ñëpp jote si ñu waxtaane aussi benn xale bi dëkk Joal Fadiouth am 9 ans maître coranique am moo ko daal di lay sàqu ba xale bi daal di ciy jël ëmb mu nekk li nga xamante ni lu doy waar jamono ji ñu gis ni askan mi ñoo ngi dund ay problème ay jafe-jafe ay violence yi nga xamante ni de la part des personnes yi nga xamante ni ñoom ñoo leen jege ay personnes proches comme li cas de mariage yi da ngay imaginer nga bëgg nit nga bëgg mu nekk sa borom kër yàlla boole leen ngeen nekk ci biir mariage au lieu ngeen dawalante li nga xamante ni mu di compréhension yërmande surtout jigéen góor boo takkee soxna danga koy yërëm ndax jigéen mooy loolu dafa vulnérable lu mu jot rek moom loolu lay protéger woo moom lay jël def ko arme protéger wu ko kon boog ñii di suñuy borom kër nañuy am habitude di protéger di ñu protéger ñun ñii en tant que soxna mais di protéger seeni jabar di def li nga xamante ni moom mooy tax ba ëllëg si biir tey jii nii sa jabar fu mu génn ñu ne macha allah kii de borom këram yor na ko yor bu rafet kaaw kii di Kumba ñu ñëw si Kumba li mu jot a expliqué maanaam mooy que kii la di borom këram ex borom këram sax parce que cas bi dafa xaw a doy waar ki nga xamante ne da ngeen doon sëy amatul mu continuer di la harceler ba dóor la birig loolu dafa doy waar parce que mooy loolu mënuñoo nekk Sénégal bi nga xamante ni dafa am yoon dafa am loi yéen ñi di fi amaat fi ba ngeen dem ba divorce mu continuer di am. te bu ñu sukkandikoo ci li mu wax moom femme bi nee na jot na ko porter plainte ca ba ñuy marié wu ndax violence bi ci mariage bi la tàmbale depuis ba mu ko takkee la violence yi tàmbale parce que ci explication mi ngi naan dóor na ko 3 fois mu dem porter ko plainte 3e fois bi demaat na police pour won leen ni firndeel ni li nga xamante ni jëkkëram moo ko koy def ba tax na loolu moo indi seen cause de divorce ba ñu divorcé aussi nee na jëkkër ji bàyyi ko benn yoon di ko harceler topp ko fu mu génn fu mu romb jëkkër ji ne ko bu soobee yàlla doo am jàmm man su ma la takkul doo am jàmm dinaa la sonal mais mu nekk li nga xamante ni da ngay laaj yow ci sa jëmu bopp ban Sénégal la ñu nekk
sëy neex na torop mais tamit divorce yàlla moo ko tudd comme ni mu daganalee sëy noonu la daganalee divorce bu divorce ñëwee jëlal sa yoon ma jël sama yoon nga jaar nii ma jaar nii fais ta vie et je fais ma vie ku nekk dund sa dund mais divorce am na nga topp nit ki di ko harceler di ko saaga di ko lu ne nga teg ko ci kawam nekk na li nga xamante ne dafa lu doy waar la MD élément boobu bu dee jàppandi na nga jox ñu ko ñu déglu li femme bi expliqué. fa dëgg yàlla ñu commencé am ay problèmes yu ndaw ci néegu sëy jàppal maa ngi moom dañ doon sëy fa dëgg yàlla yoroon na ma nag ñuy sëy fa dëgg yàlla am nañ doom léegi nag ci diggante bi problème yi commencé maa ngi moom ba ñuy sëy am nañ ay 5 ans yooyu 5 ans waaw war na am 5 ans d'accord fa dëgg yàlla ñu commencé am ay problèmes yu ndaw ci néegu sëy jàppal bàyyi ba mu gaañ ma muy gaañ bu njëkk ba am naa peut ngeen ko gis fan la gaañ def laa dóor wala naka la maa dóor yi metti sax boobu sax bu yuuxu yi ma yuuxu ba borom kër gi moo daw si daaji bunt bi ndax boobu sonn boo xamante mënuma la ko sax expliquer waaw après ci première dóor mooy ci première dóor lan ngeen jote woon lan moo indi woon boobu dañoo jote woon mooy sama xarit bi ma lay expliquer maam moom ba ñuy ànd yàgg na presque moom ba may gis dama bëgg dafa ma gis ak ñooñu te su ma defaloon sax day defal kooku waaye xam naa fiiraange ak yooyu commencé mu indi coow man coow bi xam nga sax nu mu commencé ndax dëgg rek laay wax dama am moom doom du ma ko yàq soo ma demee ba sonn ba dugg nii ci réseau bi jaaxle ndax boo demee ba amoo wéeruwaay da ngay gëstu ci nit ñi ñu jàppale la looloo waral ma dugg ci ragaluma baat bu ñaaw ragaluma wax ndax xam naa ni fu ma jëm ragaluma ko ndax xam naa ne fi ma dëkk xam nañ ma duñ ma seedal lu ñaaw dinañ ma seedal lu rafet parce que xam nañ ma soo demee ba ñemee pour wax ndax xam naa ni ñii danañ wax lii ñii dañu wax lee waaye ñu ma dëkkal ñoo ma gën a am importance ndax ñoom duñu wax ci man lu ñaaw ndax xam nañ man maay kan ndax sëykat laa. d'accord yaa ngi woon ci première dóor bi lan moo ko sababoon ñëwal nga ci ba ci sa xarit bi mais waaw ba ci sama xarit bi ci la ma ne ma waa di nga ko bàyyi doo ko bàyyi ñu commencé noonu discussion ma moom ci néeg bi noonu rek ci la dóor yi amee ci la ma gaañee noonu gaañ bu metti ba nag boobu metti na trop ma faju ci 3 mois laa ci faju boobu ci laa dem police Grand Yoff ma dem demaat gisuma ci sama bopp gisoo sa bopp mais lan moo tax mu jékki-jékki ne la bàyyi sa xarit bi lan moo nekkoon comme ni ngeen ko déggee mbokk yi mu nekk li nga xamante ne dafa doy waar parce que mënumaa nekk ak yow yàlla boole ñu ñuy sëy nga may teg yenn violence yi parce que boo dégloo bu baax femme bi lu mu wax c'était pas la première fois jëkkër di yàgg na koo def mais loolu où sont les parents man loolu laay wax où sont les parents parce que sëy bi nga xamante ne ñoo ngi sëy depuis 5 ans nga may dóor di ma maltraité ana parents yi fautif bi mu duñu nekk góor ki kese la moom mooy jàpp jabaram di ko dóor mais parents xale yu jigéen ñi anañu seeni doom boo leen mayee seeni doom ñu dem sëyi day leen xool fi ngeen di dugal seeni njaboot day leen nemmeeku seeni njaboot mais ngeen jël seen doom mayee leen ñu sëyi ngeen toog ngeen nekk à l'aise doo leen xam seen doom ci lu mu nekk doo leen xam fu mu nekk ci yan anam la nekk amaana sa parfois am ñi nga xamante ne dañuy dem confier wu ci seen parents ne leen lii laay daj ci néegu sëy bi lii laay def ak lii ak lii ak lii mais société bi nga daal di ne non da ngay muñ ñun jigéen fii nii Sénégal dañoo tàmm di muñ sëy ak muñ ñoo ànd da ngay muñ kuy sëy day muñ mais muñ ba kañ muñ ba ñu rey la ndax kaa yi bëri nañ fi ñu fi muñ ba xëy dee maar day taali bëri na fi kon yenn muñ yi kenn waru yenn affaire yi kenn waru ko muñaale ci sëy yenn kaay bu ci xasee jug rek na ci parents yu jug na ci kilifa yu jug ñu wax ci ca ba muy teel buñ ko mënee arrangé ñu arrangé ko buñ ko mënta arrangé ñu xool ni ñuy def ñaar ñiy ànd di sëy mënatuñoo ànd xëy na xol yi bëggante mi ngi fa mais tamit violence bi mi ngi ci nañ xool ngalawaay ni ñuy xoolee ku nekk jël sa yoonu bopp ñu nekk ci jàmm parce que femme bi lu mu wax leer na Kumba nee na am nañ ay njaboot te du ko yàq da ngay imaginer loolu noonu
ne la am naa ak moom njaboot te duma ko yàq, ndax ëllëg dañ koy sóoraale. sama mbokk góor yi tamit yéen laay waxal, ëllëg dañ koy sóoraale. da ngeen di xam ne da ngeen am njaboot. gis nga jigéen boo ko takkee ba dugal ko sa biir kër, toppatoo ko war na la, nengal ko war na la, mais choyé ko nga def ko comme sa doom bi nga xamante ni moom nga jur. tey boo juroon nga jur sa doom tey jii am na li nga xamante ni di nga ko néeg a def, doo ko def. danga naan kii sama princesse la. kon ni ngeen di def seeni doom yi def leen ko seeni soxna yi, ngeen di toppatoo seeni soxna yi, di ko taf ci seeni wet, di leen wax ay wax yu neex, di jëflanteeg ñoom li nga xamante ni ëllëg si biir fu ñu mënti nekk dañ leen di naw. mais nga jàpp sa soxna di ko bunduxatal, di ko dóor, di ko xas, di ko saaga. bu toggee nga ne neexut, nga fubbal bool bi. bu tourné nga ne ko li ngay sol baaxul, dangaa moddeek dangaa ñaaw. sa morom ñoo xale yaa ngi fii di def nii ak nii di ko déstabiliser mentalement. mais aussi bu defee dara nga dóor ko wala nga yuuxu nga saaga, kooku day dem ba mooy loolu da ngay yóbbu fitam. dootul xamante lu muy def ci àddunam, fitam day dem, xelam dem. nekk na li nga xamante ni dafa doy waar, parce que violence dañ koo war a génnee ci biir mariage yi. violence buñ ko génneewul ci biir mariage yi dina jur lu bëree biir Sénégal. maa ngi ñaan autorité yi, de même que parents yi, société bi, ñépp képp ku ci mën a taxaw rek ñu taxaw ci violence yi génn ci biir mariage yi. ndax am na kuréel yu bari yi nga xamante ne ñu ngi koy xeex, mais xeex bi ba léegi safewul. parce que il faut xeex bi nu muy safee mooy que cas yi wàññeeku. mais chaque jour saa yoo yeewoo yaa ngi gis cas bu bees. chaque jour saa yoo yeewoo yaa ngi gis divorce yi nga xamante ni violence mi ngi ci, soit physique, verbale ou morale. loolu yëpp nekk na li nga xamante ni dañ cee war a jug nu mu teelee, parce que sinon dina jur lu bari. da ngay imaginer ki nga xamante ne ñaari nit ñoo ngi sëy am fa ay njaboot, tey njaboot yooyu dañuy màgg ëllëg. bu ñu màggee ñu naan leen seen waajur ñoo fi defoon nii ak nii, ñoo fi jaar nii ak nii. mais nañ xoolaat ci loolu, ñu sàmmaat image yi, ñu seet ci xale yi. bu njëkk ba maam ñi dañ daan sëy, loo wax ñu ne la yii sëyuma ngir kenn, sama njaboot laay sëyal, sama borom kër lu mu def baax na. dañuy am xolu muñal seen borom kër, mais mu njëkk ba ñoom tamit dañ daan xam naka la ñuy def ak seen soxna. même bu ñu amee problème ak seeni soxna dañuy xam nuñ koy régler. di nga gis kilifa bu ne ci biir këram, jabaram di def li nga xamante ne du yoon, mais da koy tegee da boor, du ko faale, du ko lijjanti, da koy classé. jigéen loolu la gën a bañ, borom këram classé ko, du ko wax dara. mais ku la sa borom kër bu la fi classé, tey jii nii am na li nga xamante ne di nga def ala kulli ale, di nga remuer ciel et terre pour jubóog sa borom kër, ndax moom nga bëgg. nañu xool yeneen méthode yi nga xamante ni tey seeni soxna buñ leen tooñee, yeneen méthode yi nga xamante ni noonu lañ koy arranger, mais pas violence. nekk na li nga xamante ni kenn waru koo def, kenn digaluma ko kenn ki nga xamante ni war naa dóor jabaram wala di ko saaga wala di ko xas. nekk na li nga xamante ni dañ koo war a bannir ci suñu biir société, parce que lu muy jur dafa bari. parce que ëllëg tey jii mën ngaa nekk sa jabar def la dara, sa xol daal di tàng, nga dóor ko dóor bi nga xamante ni maara day taalil jamono gi kenn wératul, mu daal di génn àdduna. looy wax bu ëllëgee xale bu ñu màggee lu ñuy wax, ana suñu yaay ñu ne seen papa moo ko dóor mu génn àdduna, ana suñu papa seen papa mi ngi kaso ba ñu tëj. loolu nekkul image bu rafet, nekkul li nga xamante ni war nañ koo, xale bu nekk war na koo màggaale. société bi déjà dañuy wax, dangay màgg nga romb ñu ne doomu diwa ngi ne moo fi dóoroon jabaram ba jabar ji fàq dem, doomu diwa ngi ne moo fi dooroon jabaram ba jabaram dee. mais nekkul li nga xamante ni dafa rafet. samay mbokk góor yi nañu waxtaanaat, ñu génnee li nga xamante ni moo di violence ci biir kër yi, violence ci biir sëy yi. nekk na li nga xamante ni phénomène bu nga xamante ni fan léegi dafa jël ampleur, te ampleur boobu noonu il faut que ñu éradiquer ko. suñ ko éradiquer wul rek du baax, musiba la nar a jur ci biir réew mi. boo génnee kaaw kii di Kumba, violence bi muy subir nii, même violence moo waraloon kii di Dieynaba daal di tëdd kaso 3 mois de prison, te luñ ko doon toppee collecte de données illicites. collecte de données illicite boobu noonu kii di Dieynaba nee na borom këram da ko doon dóor, di ko bund xatal. moom it ci biir sëyam dóor na ko ay yoon. amul dara lu mu def pour protéger wu, ndax seen dooley tolloowuñu, te borom këram am na tur ci biir réew mi. am na fi nga xamante ne tollu na fa. tey Dieynaba leer na ko ni tey bu demoon porter plainte wala mu wax dara tey jii nii du mujj fenn. moom mi la Dieynaba daal di xalaat jàpp ni bu collecté yenn données yi
chantage ko borom këram xëy na violence bi mu jeex seen biir kër loolu la def ba mu defee loolu nag borom këram daal di ko ci porter plainte daal di exploiter jabaram loolu noonu mu jëloon pour armam porter ko ci plainte ñu tëj ko 3 mois de prison plus 4 millions d'amende mu nekk li nga xamante ni tey jii nii kuréelu jigéen ñi xeex nañoo xeex ba tey ñu may ko liberté provisoire tey jii kuréel boobu bu ñu xeexuloon duñ ko may liberté provisoire moom Dieynaba ba mu wëlbati ko porter plainte kii lee di jëkkëram jëkkër ji bañ ko ba mu demee ci justice lam fa jëlee comme peine moins de 2 mois nga dóor sa jabar ay yoon nga dóor ko ay dóor yi nga xamante ni am na ay preuve am na ay firndeel ñu tëj ko moins de 2 mois loolu ci biir Sénégal bi ñu nekk loolu tamit il faut ñu wax ci il faut justice il faut autorité ñu daal di wax parce que genre yooyu noonu day gën a yokk violence yi ci biir kër yi il faut ñu xeexaat loolu parce que mënoo takk sa soxna nga dóor ba sa xol féex nga daal di koy bax mu dem nga ñëwaat encore chantage ko porter ko plainte tëj ko yow nga ñëw preuve yi génn wane ni carrément yow yaa waraloon li tax moom ñu tëj ko yow nga daal di ñëw génn ci indemne comme si de rien n'était moins de 2 mois nga continuer def say activité di yaata niñ koy waxatee sax xawma yaata dem di dem def lu la neex daal moom mu nekk prison nekk fa di souffrir mais nañu waxante dëgg ban Sénégal lañ nekk il va falloir que ñu changer mentalité yi justice tamit mu daal di def liggéeyam parce que nekk na li nga xamante ni ay mbir yu doy waar la tey jii nii kii la di borom këram di docteur Mbacké tey waroon naa am peine bi nga xamante ni tey jii nii dina alléger même un peu souffrance su jabaram parce que dóor yi nga xamante ni du benn yoon du ñaari yoon nga jàpp sa jabar di ko dóor bi nga xamante ni tey jii nii mujjewul fenn tey jii nii femme bi munoon naa ñàkk bakkanam ci dóor yu ñu ko doon dóor munoon naa am yeneen blessure yi nga xamante ne tey jii da koy jural yeneen ak yeneen parce que yaa ngi dóor nit ki xamoo fan nga koy gaañ xamoo li nga koy dóor nii fan lay mujjee mën ngaa dóor nit tey nga gaañ ko gaañ ba nga xamante ne du feeñ tey mais ëllëg lay feeñ kenn xamul li yàlla di def mais nañuy xoolaat doxalin bi nañuy xoolaat li nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy dund ci biir kër yi nañuy tappewaat xol yi di bëggante nit ñi nekk ci biir kër yi parents yi ne ci biir kër yi goro yeeg yooyu noonu nañuy jàpp ci sëyu xale yi ba yenn yi bu mu ci am xale yi jël seen appartement nekk ak seeni borom kër nañuy bàyyi xel tamit mënoo nekk ci biir kër yow kese ak sa borom kër neexoo woo leen am na li nga xamante ni moytu ko ba violence du am bu la leeree ni sa jëkkër dafa colérique wala mu nekk nga xamante ne loxoom dafa gaaw a jug moytul yéen ñaar kese yéen a dëkk moytul ba yenn nii bum la dal mais parents yi aussi sa doom boo ko juree xamal fu nga koy yóbbu xamal fu muy dugg nga lijjanti ko nañ bàyyi xaalis bi nga xamante ni moom la ñuy jiital ci sëyu xale yi xaalis bi nga xamante ni da ngay sa doom da lay indil góor bi nga xamante ne yor na xaalis mu indi maye bu njëkk 1 million li teg 2 millions oto wala kër nga daal di ne waay gongo góor gaa ngi kii lañ doon xaar kii lañ doon seet ay waay kookooy seen musiba kookoo leen di rey kookoo leen di reylu nañuy moytu nañuy bàyyi xel ci njaboot yi ñuy xoolaat njaboot yi di surveiller mais parents yi léegi amatuñu benn temps ci seeni njaboot surveiller tuñu ku ci xëy yaa ngi ci say activité bopp nga fàtte ni yow dangaa jur njaboot bi nga xamante ni fii ba keroog ngay sangoo suuf war ngaa nemmeeku ci lim nekk fii ba keroog ngay sangoo suuf ay responsabilité am ci yow la nekk même boo ko mayee mu dem sëyi dëgg la borom këram loolu la diine wax borom këram moo yor responsabilité am mais doom boo ko juree même boo ko mayee mu dem sëyi càmbar ko xoolal ci lim nekk xoolal na muy sëyee xoolal lam fay def xoolal lam fay dund boo ko xoolee rek loo ci xam rek bu ci amee problème yow yaay ji di nga ko mën a gérer yow papa ji di nga ko mën a gérer yéen famille di ngeen ko mën a gérer mais boo xoolul sa doom ci lam nekk ci la muy dund bu ñëwee expliquer la nga ne ko yii ñun suñu famille xamuñu tas suñu famille xamuñu tas dellul ci sëy ba nga dem toog buñ lay rey sa toogal loolu ba kañ bu la ñëwee expliquer nga ne ko yii bul ma xañ li may am sa borom kër lim may jox lim may defal tey jii sëy bi bu tasee li ma nar a yàq mais yàlla mooy maye yàlla bu mayee bu ko mayee borom kër bi nga xam ne dafa am xaalis
mais bu leen xool xaalis boobu noonu, xool leen moom lu muy dund. dee leen jël seen bonheuru njaboot def ko au devant de tout. ngeen jël seen bonheuru njaboot mu jaral leen lépp. man loolu laay wax parents yi parce que man cas violence yi man saa yu ma ko waxee rek damay indexé parents yi droit parce que parents yi am nañ ci part de responsabilité bu rëy a rëy que muy parent mu góor ki muy parent ku jigéen ki parce que ñaari xale yuy sëy mag ñi ñoo ci mën a jàpp ba sëy bi daal di yemb de sëy bu fi yàgg rek mag ñee ci jàpp ñoo ci waxtaan ba sëy bi daal di jaar yoon. nañu xoolaat waaye doxalin bi ñu xoolaat jëfin bi. ba tax na violence yooyu noonu tamit dañuy yóbbee tamit li nga xamante ni tey jii nii am na góor yi nga xamante ni dañuy sàkku ay xale sàkku ay mag tey nag ñu am ci cas bi nga xamante ni cas bu doy waar cas bu critique ñëpp a ngi koy waxtaanee depuis démb. kii lee di benn xale bu góor moo daal di lee sàkku waajuram bu jigéen mi nga xamante ne dafa feebar amee AVC ñëpp xam nañ ne boo feebaree am AVC tey jii nii say cër dootoo ko moomati dootoo mënati def dara dootoo mën a wax lépp loo bëgg rek dañ la koy defal. xale bu góor bi nee na bañ ko jàppee yóbbu ko devant la justice jot nay def explication li mu joxe nag comme raison moo di drogue yi muy jël. ak naan gi muy naan moo waral muy jëf boobu la jëf mais nañu waxante dëgg tamit xale yi nañu xoolaat seen bopp. sa waajur bi la sukk jur ëmb la juróom-ñeenti weer sonn ci yow toppatoo la depuis ba ngay nekk xale ba ni nga màggee def ci yow lépp li ne ci yow moo ko def ci yow tàggat la nga màgg yow xalaatoo ci waajur boobu noonu dem liggéeyu uti xaalis ñëw teral ko. lu dul di xalaat ay yenn xalaat yu ñaaw ay jëfin yu ñaaw loolu man dama naan doomu aadama naka la mën a xalaatee loolu sa waajur bi la sukk jur yow seexluwoo ko amoo yeneen image yi nga xamante ne mën nga koo xoolee amoo yeneen intention lu dul yenn ñëw naan danga koy sàkku ci ki nga xamante ne mënul dara mënalu la dara mënul def dara. nekk na li nga xamante ni dafa doy waar ndax fan yii yëpp ñin ñaa ngi koy coow te xale bu góor bi yàgg na koo def waajuram li ko feeñal moo di sëram moo nemmeeku depuis quelque temps gis ni frère am dafa bizarre te yaayam day toog di jooy comme mënul wax feebar bi mooy loolu mu daal da yaay ji day jooy rek comme nemmeeku na loolu mu daal di bàyyi xel daal di vigilante mu leen di surveiller di ko surveiller ba benn guddi mu gis ni mu fekk bett frère am ci ay anam yu ñaaw bett frère am ci kaw yaayam ci ay anam yu ñaaw mu nekk li nga xamante ni lu doy waar moom aussi mu daal di garder calmam ba lendemain bi ba mu xëyee suba daal di dem porter plainte wax ba mu waxee nag ku góor ki ñu dem jëli ko bañ ko jëlee indi laaj ko li mu joxe comme raison mooy di drogue bi muy jël ak naan bi muy naan moo waral loolu noonu mais nañu waxtaanaat ci li nga xamante ni mooy jeunes yi éducation bi doy na waar parce que xale mënoo nekk xale nga war a liggéey daani sa doole nga ne yow dangay drogué dangay naan mais boo drogué boo naanee looy mënal sa bopp doo mënal sa bopp dara te sa xel mi du ànd teeg yow dootoo xamante li ngay def doo xam fi ngay nekk. xale nañu xoolaat tamit li ñuy def nañu xoolaat fi ñuy dugg nañu xoolaat ci li nga xamante ni ñoom ci loolu la ñu war a ne parce que mënoo am sa waajur mu sonn ci yow ay ati at amoo dara looy xalaat ci moom lu dul ay yenn jëf yu ñaaw teraloo ko ñi ana xale yi fi nekk di teral seeni yaay ana xale yi fi nekk di jëndal seeni yaay ay kër di jëndal seeni yaay oto mais jël leen exemple ci ñooñu noonu mais xalaatoo dara lu dul toroxal sa yaay gàcceel sa yaay tey jii nii da ngay imaginer mère bi tëdd mënalul boppam dara muy jooy lan lay jooy naqaru xol lay jooy parce que nga jur sa doom yow nga tëdd feebar sa doom war laa toppatoo war a xool ci loo nekk sa doom di la def yenn yi li nga xamante ni tey bu jàmbur bu ñëwoon def la ko tey sa doom moo waroon a taxaw protéger la sa doom moo waroon a taxaw def le tout ba loolu du am sa doom boobu nag moom moo lay def loolu tey jii nii da ngay imaginer ki feebar loolu mu àndal li nga xamante ni dafa metti mu koy dund mënul wax mënulul boppam dara mu ngi tëdd fi mu tëdd li mu def rek dañ ko defal tey jii nii nga koy def yenn nii dafa metti ci xol
nañuy xoolaat suñuy bopp xoolaat biir kër yi nu ñuy doxee askan mi jamono bii faw ñuy saytu wante ku nekk di xool tey jii ni amaana xale bu jigéen sëram bi bu soupçonné wul woon dara tey jii nii du ba léegi kenn du xamaa dina ko continuer te kenn du xam lu xew maire bi mën naa jékki saay mar de taal maire bi daal di génn àdduna xëy na naqaru xol rey ko ñu naan dafa feebaroon AVC bi moo ko sonal AVC bi yàgg na ak moom fekk na loolu noonu moo nekkoon ci suuf moo tax mu faatu mais heureusement li yàlla di def yàlla def na ba sëram daal di koy bett porter ko plainte loolu sant nañ ci yàlla di ñaan aussi nit ñi buñ nekkee ci seen biir kër di vigilant di xool boo gisee leen li nga xamante ni dafay lëndëm ci sa bopp rek dox ci nga wax ci nga xool ba am ci sa preuve bu leer bu la leeree ni lii ma doon xalaat amul xayrum lii ma doon xalaat am na nga jéem cee jóg comme kii ni mu def ndax xale bu góor bi sëram tey jii nii bu surveillé wu loon amaana lii yëpp du feeñ amaana kenn du ko xam nañuy xoolaat doxalin bi nañuy xoolaat jëfin yi Sénégal jamono jii nii Sénégal dafa toj ndax façon cas bu nekk ngay gis façon cas bu nekk ngay dégg mais dem bay sàkku sa yaay non loolu limite la dem bay sàkku sa yaay sa waajur bi nga xamante ni moo la jur sonn ci yow nga dem ba di ko sàkku non limite la te Sénégal jamono jii ñu toll moom lu nekk xew na fi lu nekk xew na fi waaw ba tax na nag ñuy gën a ñaaxaat askan wi ñuy gën a bàyyi xel te samay mbokku góor yi maa ngi leen di waxaat encore une fois nañuy xoolaat seen doxalin nañuy xoolaat seen jëfin parce que àdduna du fii ëllëg dafa jara sóoraale àdduna yemul fii ëllëg jar na sóoraale lu bare tey jii nii da ngay gis nga ëllëg yow mii nga nekk góor nga gis nga yor jigéen wala sa rakk wala sa tante wala kenn danga ko war a protéger nga sàng ko sutura toppatoo ko xool ci lu muy nekk ci anam yu muy nekk sa doom sa élève lépp lu mu mënti doon nga daal di koy toppatoo suturaal ko surveiller ko mais pas ngay xalaat ci moom yenn yi comme cas bi xale bi am 9 ans dëkk Mbour dëkk Joal du moins professeur coranigam daal di koy ëmbal cas boobu tamit mu nekk lu doy waar parce que professeur coranigam ki nga xamante ni moo ko war a jàngal xam-xam jox ko xam-xam amul dara lu muy xalaat ci moom lu dul sàkku ko ba kooku noonu daal di ëmb ci xale bi nga xamante ni 9 ans la am 9 ans ki nga xamante ni mënul ci moom dara mënulul boppam dara ki nga xamante ni tey jii nii mineur la am na li nga xamante ni tey jii nii dañ ko koy defal mais nañuy xoolaat defi nii ñuy xoolaat ni ñuy wax pour maître coranique yi tamit ñuy xoolaat ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee parce que munoo yor sa élève tey nga war koo jàngal def ci moom xam-xam mu màgg ëllëg mu njëriñ askan wi fu mu tourné ñu ne diw de moo ko jàngal diw moo def ci moom lii ak lii mais loolu honneur la kon enseignant yi que muy maître coranique yi que muy école français yi na ñëpp jël seen responsabilité xale yi boo leen yoree xale di ko jàngal def leen ci moom xam-xam mais pas ngeen di def ci moom yëfu saay-saay mais pas ngeen di def ci moom yëf yi nga xamante ni ëllëg si biir da koy lor nañ bàyyi loolu nañ bàyyi di li nga xamante ni day lor xale yi boo yoree xale di ko jàngal defal ci moom xam-xam éduquer ko éducation yemul rek ci biir kër mais xale day ñëw ci fu muy jàngee xam-xam ngeen éduquer ko muy def li nga xamante ni naka sudul noonu nga jëlee ko ci ne ko nii ngay def àdduna nii ak nii la ngeen koy xelal mais pas ngeen def ci moom yenn yi nañuy xoolaat ni ñuy doxalee parents yi aussi nañuy bàyyi xel seeni njaboot man tout le temps dama koy wax na parents yi bàyyi xel seeni njaboot doom boo ko juree danga koy bàyyi xel tey mënoo am sa doom mu nekk di jàng bërëb ba dem ba yenn mbir yi dal ko te xamoo naka la ko dalee ba mu dem ba ëmb ngeen di doog a xam ne ñu de suñu doom de ëmb na ngeen porter plainte ci plainte boobu noonu ñu dem ba jàpp ci maître coranique bi kon parents yi nelaw nañu yeewu nañu xoolaat li nga xamante ni moom la ñuy dundee ak seeni njaboot nañuy jël seeni njaboot di ko taf ci seeni wet di waxtaan ak ñoom di xam xale yi lu ñuy dund
tey sa njaboot boo yoree sa doom danga koy taf ci sa wet ngay waxtaan ak moom ngay xam lu muy dund bu jógee école ñëw toog nga ne ko tey loo jàng loo leen def école mu expliquer la wax la tey xale boobu boo ko koy def dafay ouvert day ñëw mu xam dara wala mu gis dara day ñëw mu ne la maman wala papa lii ak lii moo xew mu expliquer la à cœur ouvert bu boobaa xale boobu noonu tey jii nii fu mu génn ci àdduna rek dara du ko jaaxal ndax lu mu xam rek da koy ñëw wax ay waajuram yi tamit di ko conseiller di ko teg ci yoon mais nga am sa doom miinaloo ko sa bopp xamula balaa moo wax ak yow soxla moo tax mu wax ak yow nekk na li nga xamante ne dafa doy waar nañu xoolaat suñu doxalin bu ko defee nag fii la ñuy yem ak yéen jooyu xol nag bu ko defee nag fii la ñuy yem ak yéen di ngeen wëyal ànd ak suñuy programme chaque mardi ak jeudi dinañ ànd ak yéen tamit ci jooyu xol ñuy waxtaane lépp li nga xamante ne askan bi moom la ñuy dund di remercier MD ak Thia ndax ñoo jàpp ci liggéey bi ba lépp yemb bu ko defee ànd leen wëyal ak programme Khass TV au revoir.